salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna nee naa leen à chaque fois nii lay demee tey nag yéen a ngi ci seen biir émission bi nga xamante ni moo di li ci biir nee naa leen bu ne li ci biir nag bëri na loo xamante ni lépp a ngi ci biir mais tey nag du ma ci wéet benn yoon ndax dama ci ànd ak sama yaay ji nga xamante ni nee naa leen chaque jour moom mooy ki nga xamante ni moom moo may gunge ndax nee naa leen du ma leen mën a xas waaye moom da leen di def lu leen neex yaa booy nuyu naa la. fay naa la Suzanne maa ngi nuyoo bu baax di leen gërëm di nuyu ñëpp. ñu ñëwaat ci rek ci émission bi nga xamante ne mooy lii la li ci biir kër yi rek la ñuy waxtaane nag tey Suzanne man seen yaay Ndeye Daba Seck di waxtaan ak jéeg ji ci biir kër gi rek nag. nee na moom sunu yaay Ndeye Daba Seck di waxtaanee li nga xamante ni moo di li ci biir nag tey nee naa leen damay laal tuuti rek ci ñi nga xamante ni moo di jeeg yi ci kër gi di sëy te nanguwuñu sëy ci seen biir kër goro jeeg yi nga xamante ni dañuy sëy seen goro yi sonal leen lool jeeg yi nga xamante ni dañuy sëy seen njëkke yi sonal leen lool nee naa leen xale yi bëgg na noo sëy yàbbooy mais danoo amul jàppale nga wax ci lan. Suzanne ma waxtaan ci jeeg yi ci biir kër yi jeeg yi ci biir kër yi nga xamante ni sëyiwuñu bàyyiwuñu ku sëy dañuy sëy ci seen biir kër dañuy toog ci biir kër gi wala ñu dem dellu si wala duñu dem bu ko defee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw ci seen biir kër yi du leen may jàmm du leen may salaam mooy sëy sa sëyu càmmin ci ñi ma ko sañ a wax bu dee ci goro yi sëy sa sëyu doom ba tax na léegi xale yi dañuy préférer bu leen takkee ñu dem ci appartement yi nag waral na léegi sëy yi neexatul sëy yi dootul yàgg parce que gisuñu ku leen ni déet gisuñu ku leen ni waaw ndax bu njëkk ba na la daan muur indi la ci biir kër gi ndey ne fi baay ne fi njëkke ne fi maam ne fi nijaay ne fi askan wi ci biir yëpp ne ci biir kër gi boo xëyee suba di nga jàkkaarloog goro bu góor di nga jàkkaarloog goro bu jigéen di nga jàkkaarloog magu jëkkër bu góor di nga jàkkaarloog magu jëkkër bu jigéen rakku jëkkër bu góor rakku jëkkër bu jigéen ak ki jarbaat bu njëkk ba noonu lañ daan sëy waaye nag yaay yu baax ya def la doom ba nga xamante ni boo jógee kër ndey ak kër baay ñëw kër gi nga xamante ni nag yow mooy sa kër foofu noonu boo fa fekkee yaay ju baax fekk fa baay bu baax dangay fàtte sa yaay fàtte sa baay fier ci li nga doon mën a sëy bi waaye Suzanne loolu moo fi jeex ndax léegi dangay ñëw ci biir kër fekk fa yaay ji ci boppam moom moo lay njëkk def wujj ci ñi ma ko sañ a wax njëkke ya bëgg la def jaam ci ñi ma ko sañ a wax bu ko defee sëy ba du neex ndax jàppal fii dina bari lool ba nga xamante ni yow sa jëkkër yaayam la am baayam la am magam walla rakkam la am su ko defee na sëy ba waroon a neexe du ko neexe ndaxte mënoo bàyyi yaay jàpp jabar mënoo bàyyi sœur jàpp jabar mënoo bàyyi jabar it nag jàpp yaay ak sœur doo xam foo nekk góor ñi réer nañu te kenn réeralul leen ku dul yaay yi njëkkee yi ci kër gi. mais yaa booy dangay takk sa jabar jële ko dëkk ak dëkk yaa booy ba tey mu ñëw di la muñal sa déem ak sa Dakar say yaay du la xamal dara sa ay rakk duñ la xamal dara sa ay mag duñ la xamal dara tey kooku nga xamante ni moo nekk ci biir kër gi ñu jàppee ko sëyaan di sëy di muñ te yàlla rek tax bu solee dàll bu bees ñu ni mu ngi rey jëkkër ji su solee yére bu bees ñu ni mu ngi rey jëkkër ji su solee chaîne bu bees ñu ni mu ngi rey jëkkër ji dem nañu ba njëkk yi nga xamante ni ñooy nekk ci biir kër yi ñooy dem ci seen ay yaay di leen wax gis nga ndax li diw defal jabaram mais tey bu nu demee ba tollu moment boobu mais ki jógee seen kër jóge ba këram ñëw sa kër tey yaakaaroon ne loo liggéey moo ko moom. waaw Suzanne jeeg bu jógee kër ndeyam ak kër baayam ba ñëw lu góor ga liggéeyee rek jeeg baa ko moom bu fekkee ni dëgg rek mooy dëgg ndax defe naa ni góor ñi bu ñuy jóg di dawi sax seeni jabar a tax waaye nag dangay ñëw yor sa benn astuut boo xamante ni yow ku góor ki moom nga yor nga paasal sa jeeg jële ko kër ndeyam ak kër baayam mu ñëw sàngu la sutura di ñefe nag di def ci boppam di ñefe di def ci yow di def ci say mbokk
boo toogee nag dara gënu caa metti nag Suzanne ba boo toogee benn moment ba daan def ba defatoo ñu xas la ku góor ki lu mu am mu bëre mu néew jabaram dina ko nangul dina ko téyeel dina ko sàmmal dina ko suturaal ñu daan ni suñu càmmiñ de amul dara ndax faama amul dara ndax faama yaayam ni man de gisuma sama daray doom ndax faama fekk faama kat ma ngay daw di ñafe boo moytuwul añ bi ci kër gi teew sax mu ngi ko jële kër yaayam ak kër papaam wala kër càmminam bu dem jotee mu suturaal boppam wut lu mu yóbbu bu demee ñu ne toj na fa ñu ne dina fi toj kay ndax Ablaye lu mu am jox ko faama nga sol sa jasneer génn ñu ne dina sañse kay Ablaye kat lu mu liggéey faama la ko jox fekk faama moom ma ngay dee ci biir kër ga lu mu am moo ko wutal boppam wala ay càmminam jox ko wala suñu yaay yi nga xamante ni dañoo bëgg ñu sëy ci biir kër yi jox ñu ko yow mi ci biir kër gi doo am jàmm doo am salaam te xoolal gis nga njëkkee li la lakkal ci biir kër gi xaaru fa lu metti de moom dafa daw daw bu yàgg benn daw la ko daw ñëw ci biir kër gi ñëw nag moom daal di boyal ànd bi ba mu boy mu ne xaaral ma teg ci sama jéeg bii sama jabaru càmmiñ li nga xamante ni moom ñam na ba daw ñibbisi elio mu boot ko rogganti ko déedéet moom mooy boyal ba mu boy mu teg ko bu boyalee ba mu boy teg fa faama ni xaaral ma muñ ko mu boole kaa ki njabootam jarbaat yi sëyiwuñu demuñu dikkuñu ñoog seen yaayam ci biir kër gi lakkal jabaru càmmiñ li ci biir kër gi lool yéy nag nopp yaay ja waaye yaay xooloo faama gisoo lal bi mu indi woon Ablaye de dindil na ko de am na duubul li Ablaye de changé na armoire bi boo moytuwul nag sax yow yaa tegg sa natt yow jox Ablaye moomu mu defaral la lal defaral la armoire defaral la sa néeg ngir sa sag su ko defee nag Suzanne xale yi léegi nag nee na ñoom dañoo taay ci xuloo xeex ba nga xamante ni boo nee nii rek ñu ne ñu dem appartement nag boo gisul mag mënu la déet gisoo càmmiñ lu ñu la déet gisoo kenn lu la déet sëy ba du neex moo tax sëy léegi nii bu baree ba bare ñetti weer laa yaa booy ñu jàll ci appartement yooyu nga xamante ni nee naa leen foofu nga pëtaxlu rek foofu laay porox ndoolu génn ba tax na appartement yi xale yu jigéen yi xale yu góor yi ñoo ma dee sonn nañu ci appartement yi duñu lekk lu neex duñu lekk lu bees duñu leen toppatoo duñu leen faale sonn nañ ci ñam yi nga xamante ni ci yenn place yi lañ koy jëndee xale yu jigéen yi dañuy xëccu appartement yaay ba seen jëkkër yi jëlee leen seen kër yaay yóbbu leen ci seen appartement yi ñooñu leen seen jëkkër doon boyalee ànd di leen ci teg ñu ëlbati ko boyal ba mu tàng teg ci seen jëkkër yi. Suzanne ba xëy suba ubbi sa buntu néeg jàkkaarloog sa goro ba mu jeexee la góor ñu sonn ndax xale bu jigéen bu daan ñëw sëy si ci kër jigéen ci boppam guddi jot sa jëkkër wàcc ndax jëkkër bu wàccee di ñëw ci biir kër gi fu muy commencé du ci buntu kër gi fekk nga defar sa buntu kër ba mu baax Suzanne dugg sa digg kër mu baax lool nga doog a ñëw ci saal bi dugg ci sa biir néeg pare nag defaru sa bopp defaru xaar sa boroom kër bu yegsee bu nee tëll ci buntu kër gi lay njëkk xool ba sedd nga njëkkanteeg moom digg kër gi nag nangu saagam dalal ko xet ga nga àndal rek dina tax sa jëkkër lépp lu mu dajoon ci digg ca mbedd ma ca patron ba ca wii muse ndax góor bu xëyee naan wii muse ba ngoon bëgg wax wii madame day metti waaye bu fekkee ni jeeg bi nga xamante ni fekk si na ko ni gàttandu na ko ci digg kër gi ak marinière am bu baax wala tay baasam bu baax wala oom bu baax gàddu saak bu jëm ak moom ci biir saal ba xool sedd mu dugg ci biir néeg ba xool sedd mu daal di koy tàngalal añ ba mu baax 24 heures a ngi fi kenn tàngalatu nga daal di lal sa taabal Suzanne tegal sa borom kër mu añ ba suur toog waxtaan tuuti xëppoo ndox wala dallu ji nga xaar reer bu reer ba fekk na reer ba toog nga ko pare maa bañ jéeg boo xamante ne day bàyyi ba borom këram ñëw muy këppi fekk na kooku la mu liggéeyal ca la mu yendoo ca service ba
du ko mën a waxtaan ak ki mu fekk ci biir kër gi ndax esprit am tranquille bu la fekkee nag reer ba pare bu timisee Suzanne nga yekk sa reer bu neex ngeen reer ba suur taayaa ngi fi bu ko bëggee café wala su ko bëggee njar meew wala njarum soow bu ko bëggee dagg fruit ngi fi loolu yépp ci sëy bi la bokk boo ko tegalee yooyu nag xam ni waaja ma ngay dépisté yooyu nga teg nga daal di dugg nag sa biir néeg Suzanne tàllal sa lal bu ba mu tàlli laal li sa darab ba fa yendu woon lal sa darab bu weex tàll bu mu bañ a pili est-ce que dégg nga ma génne sa pyjama wu jëkkër sànni ci kaw lal bi tegal ko sous-vêtement du noonu la am bu paree dugg ci biir xëppoo ndoxam damaa bëgg góor guy teel a tëdd bu solee pyjama am sol sous-vêtement am daal di tëdd ci booru lal bi Suzanne ñege naa yoo loxoom tey màttatu di xaar jéegam ñëw kooku bu jéegam ñëwee sangu ba set xeeñ lu neex jàll ci digg lal ba toog ferankulaayu xaar nag boroom këram waxtaan ak moom la mu yendoo tey ca bureau ba nga mën ko cay conseiller jox ko ca conseiller yu baax stress ba wàcc ngeen eggale seen guddi boo xëyee fajar jóg raxas sa salle de bain ba mu baax taal sa gaweem boobu xeeñ sangu fomp ba mu wow ñëw laal tànk bi nànk mu jóg mbaa nga toog ca booru boobu raay boobu ba mu xib xool la ngeen ko jógal sangu bu sangoo ba pare balaa muy génn nga lal nga sa lal ba mu baax taal sa cuuraay lu neex te saxaar sa bañ koy rey Suzanne balaa muy génn di nga wut yow góor li muy sol yow lay neex yow ku jigéen ki nga teg sa 2 pièces bu baax bu dee àjjuma bu dul àjjuma nga tegal ko sa pantalon chemise mbaa sa costume ca ba muy solu bu la neexee diwal bu la neexee peñeel bu la neexee redressé sa table ba mu baax tegal ko ndékki mu ndékki ba pare buy dem nga daal di wut sa benn karawaas d'or xam nga karawaas d'or nu ma ko tuddee danga ko fee fekkul wékk ko ci buntu néeg bi parfum bay siit mu siit ko ñaari yoon nga gunge ko mu ànd ak moom ngeen ko yàlla na yàlla leeral yoon wi loo song yàlla na nga ko daan barke Serigne Touba yoon wa neex bu demee sama yaay nee na góor bu demee la mu bàyyi ci kër gi day tax lépp lu muy ñafe du yëg coono ba ndax jéeg bi mu bàyyi ci kër gi soo demee nag ba 10 heures nga woowaat sa boroom kër salaamaaleykum baax yaay ci loo ne mbaa yaa ngi si jàmm yaa ngi ci liggéey bi maa ngi sa wet di la gunge may nga ko doole boo demee ba midi daal di koy woowaat daani ko jëkkër ji gën ci loo ne mbaa yaa ngi si jàmm tey ni nga ma def mun la ma ngeen ko xaar ba ma ñëw daal di màttatu gajjatu xam nga pour lan pour bu 4 heures mu daw ñibbisi parce que defe nee na def na loolu rëy yóbbu nga fitam yàgg na waaw kay mënatul xaar mukk ci àdduna fa nga laal ca moom moo sori bu ñëwee nga doorewaat fa ma waxoon ca buntu kër ga ca digg kër ga sañse bi nga ko teerale noonu la ñuy dalalee góor loolu amatul ci kër yi parce que doole moo amatul ba nga xamante ni xale bu góor bi sax moo lay mujj ci kër gi defar salle de bain bi xanaa bon sëy amatul ku góor ki moo lay mujj ci kër gi defar salle de bain bi yow xëy nga suba ba xëppoo ndox gàddu nga saak daw nga boroom kër gi ci kër gi mooy jël xale yi solal leen yóbbu leen ñu jàngi mu wax mbindaan mi li ñuy togg doog a dem kon jamono tas na xam nga lu tas jamono ji yaay yi njëkke yi xam nga lu xale yi jigéen yi daw bay bëgg dee lu ma terelee njëkke ak lu ma terelee goro su ma ko defulee ñu xas ma loolu moom moo yàq kër yi léegi nag yow bu ma ñëwee ci kër gi yaay sonal ma baay sonal ma may waxante yow nga ànd ak sa yaay ma nee la ba nga yóbbu ma appartement boo ma yóbbu appartement ma lay defar repas froid rek mais yaay tey li nga xamante ni moom moo di teraanga goro li nga xamante ni moom moo di teraanga njëkke ñu gën ko xam ci tabaski gën ko xam ci li nga xamante ni moom moo di korité léegi dem na ba li nga xamante ni sax moo di tam xarit dañ ko ciy boole xale yu góor yi duñ ko jox seen jabar yi tey lu bari looy dégg ci couple
amaana ci foofu la jóge base bi foofu la tey bu la sa jëkkër joxee nga def bu la sa jëkkër joxul nga def boo defulee ñu xas la buñ la xasee suba ñi ngi mënee sa jëkkër demal takki sa jabaru nijaay sa doomu nijaay dama nga takki sa doomu tànt diw mais est-ce que sa doomu tànt diw boobu la mu ka njëkk di muñ est-ce que bu ñëwee dina la ko muñal benn loolu ba tey dafa nekk ci loo xamante ni dafa bëri ci dëkk bi te lu ci nekk rek dañ koy nëppal comme ni ma la ko waxee woon nëpp la yàq jamono. nëpp la yàq jamono ku takk sa doomu nijaay sa yaakaar tas mbokk ga tas nga takk sa doomu nijaay def ca moom alal ju bëree la nga séentu woon ci moom doo ko fa fekk yaakaar tas mbokk ga tas nga takk doomu jaambur doo bokk ak moom dara muñal la lu lay sa mbokk dul muñal defal la lu la sa mbokk dul defal xaar fa nag loo xamante ne sa mbokk du ko fa xaar sëy boo gis mu yàgg kamu sëyal bokkul ak moom dara sëyu ñetti weer yi doomu nijaay ak doomu bàjjan te loolu léegi la am de Suzanne waaye bu njëkk ba doomu bàjjan doomu nijaay doomu tànt nijaayu diw kii bàjjan lay doon ci moom kii nijaay lay doon ci moom ñoo fi amoon waaye booba yaay yi dañu baaxoon yaay jëkkër yi dañu baaxoon di la jàppale boot la rogganti la goro da daan boot jabaru doomam bu ko defee tànkam du lang léegi nag goro moom mooy boot di jabaru doomam keroog la sëy baaxul bon ba nuisette xewee sol pantalon mu ne ñàpp boobu la sëy bon nanu dellusiwaat ci suñu cosaan suñu goro yi nañu boot suñu doom yi ñun goro yi nañu boot suñu doom yi ñun tamit nan suñu goro yu boot suñu njëkk yi nan ñu may jàmm ñu sëy ñu may suñu jabaru doom yi jàmm ñu sëy suñu jarbaatu jëkkër yi bàyyi ñu sëy Suzanne kër yi metti na de. bu njëkk danga daan gis ki nga xamante ni moo di waaj a sëy nekk xale nekk ci biir koñ ñëw dee ku mel ni sama yaay Ndey Daba Seck ne ko yaa booy dañ may waaj a takk nee naa leen pañe bii sëy ya mu takkoon ba tey mi ngi taxaw benn tasagul mu defal la ay déebam defal la ay déemam ak i daqaaram fortaatul la am lum la dajaleel ambaleel la ko jox la ko ci pañe bi nee naa la pañe bi sëy yi mu takkoon ba tey sëy yooyu ngi dëgër waaye léegi nag dañoo nekk ci sëy yi nga xamante ne pañe dox daje la ku tudd dox daje nag rond-point boo dem di nga fa bàyyi la nga fa jële woon te xam ni loolu bokku ca fii nga bokk te foofu nga koy bàyyi pañe bi tamit secret pañe bi ba sëy bu mu takkoon ba léegi taxaw tamit pañe bi. Suzanne yaa ko wax dox daje ba mu xëyee ba tey la ñuy daje rek bu nu doxee ba daje bu nu paree daal di séparé wu waat rek ku ne dem. maa la wax li Suzanne bu njëkk ba danga daan sëy ñu yab la indi la ci biir kër gi sa bàjjen toggal la soom bi mboq def ca gowe def ca digije def ca aldanke boole kaak ceeb mu neex ba dee. Suzanne boo duggee ci toilette bi sax boo génnee ñu xam ni kii moo fi dugg loo fa bàyyi lii lay xeeñ ceeb nga wóodoo sa sër takk fer jaagar yi taal sa cuuraay xeeñ lu neex. góor ñi ñu ngi koy bëgg ba tey am na góor ñu bëgg beeco ba tey beeco am na góor ñu ko bëgg ba tey ku nekk ak sa vis. waaw kay jigéen day wóodoo beeco mu pell la nga teg ca ñaari fer yeewoo waaw yeewoo ko bu dee gone yaa ngi ci biir kër gi balaa ngay wàcc lal bi xëcc chemise de nuit bi teg ci kawam. maa la wax loolu manto lañ ko tuddee ma ngoog foofu tey amatul de ndax nuisette. maa la wax loolu. xale yu jigéen ñi balaa nga leen di jox peñe bi ñoom ñu seeti appartement ba loo leen di yabe. dara. lan nga leen di yabe. dara. la fi maam bàyyi woon ba tey mi ngi fi. ceeb mi ngi fi ba tey. digg je mi ngi fi ba tey. Suzanne sër bu weex mi ngi fi ba tey malikaan mi ngi fi ba tey te malikaan dafa bëri njëriñ baax na ci lal bi baax na ci bootub doom xam nga malikaan am na njëriñ. dafa doy waar secret malikaan a bëri. waaw mu daan dégg ci mag ñi ñu naan carrément bis boo amee doom bu góor booy tëdd dee ko woddoo malikaan takk sa sër bu sa fer gu weex booy boot doom ju góor dangay woddoo malikaan di takk sa fer gu weex ndax nee nañu lépp luñ ko wax rek ci fer googu lay dal
waaw def te ñetti pettaaw nga ànd ak sa yu baax yii nag nga xamante ni jigéen dafa bëri roq près du corps fu ne nga def xam nga man lu ma ko tuddee xam nga man dama naan def ci sa wàq def sa poqotaan def ci sa suufu ween loolu mooy salañ-salañ loolu mooy salañ-salañu jigéen da lay romb nga xam ni kii jigéen la jigéen bu la jubee rek di nga xam ni kii jigéen la mu ñëw ba dend ak yow nga xam ni kii jigéen la mu dépassé la nga xam ni kii jigéen la bu ne ana doomu juuji nga ni moo fi romb léegi Suzanne bu rombee ñu ne Suzanne a fi romb léegi loo xam ne Suzanne a fi romb léegi ñun la parfum bii di xeeñ xeetu Suzanne la ndax man sama borom kër daan na def naan bu duggaan ci seen service bu dugg see dan naan ko xanaa ci kër Ndeye Daba nga jógee ba benn bis mu ne directeur am lu tax nga laaj ma ko mun ko boo jógee kër Ndeye Daba boo yegsee ci couloir bi ñëppay xam ni kër Ndeye Daba nga jógee ndax cuuraay ndax xet gu neex jël leen yére yu wekk ci portemanteau yi jël ànd yi dugal ci seen suuf est-ce que jigéen ñi talati nan ko. taluñu ko xamuñu sax na nuy caale cuuraay ndax da ngay gis ko dugg ci biir néeg taal cuuraay saxaar sa bëri lool jëkkër dugg léegi génnaan ni dafa amee asma dem toog ca biti. looloo indi nag waxtaan ak grand place ataaya bi ndax bu la saxaar dàqee doo mën a toog ci kër gi dangay dem te boo demee lu la fa dal yaa ko xam. gis nga jéeg bi ci kër gi bu deful noqul toog xool toog xencu toog mu dem grand place. defe naa ni bu ñëwee fekk salon bi mel na mu war a mel nga tegal ko fa lépp lu fa war a nekk redresse sa table tegal ko fa lépp lu mu war a soxla rek ma nga tegal ko fa di jaagar tegal ko nag film bu baax muy xool film bi di xentu xet gi yenn saa yi mu for dara sax dëj nga ko mooy noqul toog nga taalal ko télé bi muy xool toog nga taal cuuraay li si néeg bi mu xeeñcu toog ñett ñooñu moo fi amatul moo tax grand place sa sër bu pell di jaabante waaw sër day pell maa la wax loolu sër moom day pell olofi naan day ŋapp soo ko soxlaa woo ko ci biir néeg bi mu tëw a ñëw wadda sa sër bu ŋapp farankulaay ci digg lal bi boo ko ñamalee ñaari yoon boo nee Ablaye mu ni xale yi ma ñëw waaye bu fekkee nag am na xaritam boo xamante ni moom ci waxtaan rek la dëkk tëw a dem fa la koy ba ñëw seet si dugg ñu waxtaan ndax bu ñëwee bu fekkee la nga ferankulaay sa digg lal takk sa ñaari fer sër ba pell yam fii bu duggee dina toog de. mag ñi dañ daan wax naan ngoonal bu naree neex ca bëccëg ga lay commencé. waaw ca bëccëg ba lay commencé mooy lu ma la wax soo xëyee liggéeyi ma gungee la Croix d'or bu 10 heures ma woo la bu 4 heures nag ma woo la bu midi ci laa lay woo menacé la ni la li ma la def boo yegsee ci kër gi ni ngay yegsee rek bu ma la xoolee man danaa xam tey ji sama guddi nu mu war a mel jeeg day préparer guddeem góor it nag day préparer guddeem waaye bu fekkee ni amoo jotu jigéen ji ci bëccëg bi xooloo lu ko neex xooloo lu ko naqadi xooloo ndax sonn na xooloo ndax sonn xooloo ndax saaga nan ko xooloo ndax yaay biiñ na ko yow xaar ba guddi jot man de ku ma mënalul waxtaanum bëccëg bu guddee duma la waxtaanal góor ñi ñoo war a préparer waxtaan bi ci bëccëg bi bu guddee ñu eggale. tey jii ñu ne dañuy takk benn xale bu nekk ci koñ bi yaa booy mu war a ñëw seet si la nga war ko yab war ko waajal ci li nga xamante ni ci loolu ngay liggéey mu fekk si la ci sa domaine tey ana lan nga koy war. Suzanne xanaa déggoo ñu naan maay docteur jeeg gi dama koy rafetal tey. ma wax ko ni nga ko daan waxee. bàyyi ma rafetal ko bàyyi ma wax docteur jeeg gi rek. garaawul Modou am na nu mu koy comprendre non Modou du xale sama caméraman bi du xale nee naa la loo wax ay nopp garmi la yor da koy dégg. comme que nag man maay docteur Badio. kon dama lay waajal. su ma la joxee samay bagages yu baax yi. xam naa ni moom danaa la jox lem. xam naa ni dinaa la jox meew Nestlé. dinaa la jox chocolat. yooyu pour ndékki la wala. laay lay la loolu pour guddi la loolu mooy ndékki guddi xam nga ndékki bëccëg daa am.
dee ko guddi am. fu ne ndekkee bu guddi jotee. ci digg lal ba. day am ay mburu ak yooyu man xaw ma damay laajte. Suzanne bu waree dina am mburu kay. waaw ak ay ñoom croissant yooyu. lépp a ngi ci biir Suzanne. ay waay kuy ndekki invité ma. boobu ndekki moom namu naa ko man bëgg naa ko ndekki man xaw ma ko. Suzanne bu boo woodoo sër bi ba yéeg ci kaw lal bi ba sër ba naaw dem. déggal loolu. chocolat ba rek a fay des ak lem gaag Nestlé bi. waaw ana mburu ma. day de la mburu bi dama koy lem sax. nee naa leen nii lay demee à chaque fois fi nga xamante ni moom moo di HLM dama koy bàyyi bu joxe numéro téléphone am joxe li nga xamante ni moom moo di adresse am pour yéen ñi nga xamante ni yéenay préparé di dugg ci seen biir néegu sëy ngeen woo ko mu am nu mu def ak yéen nee naa leen mère bii man moom ñemewu ma ko ndax ay ndekki yooyu noonu maa ngi koy doog a xam xaw ma ko woon. yaa booy numéro bi ak adresse bi tey ku bëggoon ñëw nga préparé ko muy waaj pour dem ci néegu sëyam. waa Suzanne HLM 2 laa dëkk. numéro bi 575 la ci wetu mairie bu bees bi. numéro téléphone bi nag 77 la 506 32 96. boo ñëwee Ndeye Daba Seck waajal la. ci lépp nag. waaj ci lépp. ndax tey ji boo nee damaa am xew. xaaral ma waxtaan Ndeye Daba mu toggal ma. comme que traiteur la naa la toggal ba nga xam ni gawlo pire ndax nag. HLM comme que ma leen tuddee la reine de c'est bon ñii naan ma mère Maana dinañ la ko defaral ba mu baax. dinañ décorer dinañ la toggal dinañ la waajal nga dugg ci biir kër gi. loolu moom xam naa ni am na fi HLM 2 boo ñëwee di nga ma fekk incha allah. nee na boo ñëwee di nga ko fi fekk ba tax na fii lay jaaree dàggatoo ak yéen nee naa leen lépp loo xamante ni daf koy def ndax bu ne li ci biir li ko ëmb dafa bëri nee naa leen bu ngeen di dugg seen néegu sëy mu waajal leen jox leen pañe bi ne woon naa leen sànq pañe bi sëy yamu tasoon ba tey dara takku ci yéen ñi nga xamante ni da ngeen di yóbbul seen goro ay teraanga lu ci mel ni ay togg mu toggal leen ko ba mu baax amaana sax bu ngeen ko woowee téléphone ci jotam bu ko mayee ndax nee naa leen jot bëriwul mu ànd ak yéen yóbbul leen seen teraanga ndax nee naa leen gawlo pire ngeen di waxal nee naa leen madre piis borom la mu dof bi dégg ko yombul waaye moom xare na ba dégg ko nee naa leen HLM fi mu nekk dafay marqué empreinte am code la ci def tànk tegul baaraamam dara du dem nii lay demee à chaque fois ci seen émission li ci biir nee naa leen li ci biir nag ëmb na lu bëri facette bu nekk a ngi ci toog leen xaar seen xarit seen rak seen doom seen lépp Thiatler fi moo fi jaaroon nee naa leen à très bientôt ci yeneen li ci biir ak yeneen émission peace je vous love